السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروء الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. صدق الله العظيم. سورة الكهف آية 35. mbokki parba tey aaya bi président dugal mi ngi nekk suratul kahfi moo nekk 18e saar boo jógee fatiha jëm si naasi comme ni ñu leen ko waxee woon rek gis nga borom bi subhanahu wa taala tey mi ngi tuddee suratul kahfi mooy saaru xuntu mi. waaw am xuntu la ko tuddee ñi dëkkee àll xam nañu ci dara wala ñi miin àll bi yàlla tuddee na xuntu mi am saar parce que am na jàngale bu mu bëgg a def ci xuntu mi am na histoire bu ci jaaroon. soo demee suratul kahfi boobu tey borom bi subhanahu wa taala mi ngi jox yonent bi misaal ne ko waxal ak waa àddina nag nee leen ni ñu toppee dund àddina gi ba def ko yàlla ëpp na. waaw jël sa bopp ndeyale àddina xalaatoo yowmal xiyaam xalaatoo sa digganteeg sa borom yow daal na àddina bi dox rek nu mu doxee baax na tous les moyens sont bons. wallahi ab jullit du doxee noonu ne leen àddina bi day jeex. waaw du yàgg dara li fi nekk ab diir bu ndaw la fi nekk jeex. yàlla ne jox leen misaal ci taw ak nawet yéen ñëpp yàgg ngeen a xam gàncax goo ji jiyal dugub jiyal gerte lu mën a doon dina toll benn jamono ndox di sotti gàncax gi naat neexu xool lool rafet ci bët nga jékki saay benn jamono dikk fekk gàncax ga wow koŋ bant ya damm lépp tasaaroo ngelaw li upp ko mu tas ci àll bi ku yàgg ni ci tool yi di bay dugub wala ngay bay ceeb wala ngay bay gerte xam nga gàncax gu naat ba yàgg naaj wi fekk ka fa lakk ko ba mu wow mu dammatoo ngelaw li ñëw ëf ko mu tasaaroo yàlla ne àddina bi fii dong lay mujj tollu na jamono mu naat tabax yi bëri lépp bëri ñu dem benn jamono nga gis lépp wow koŋ bâtiment yi daanu garab yi daanu fii dong la àddina ji mujj mu ne ko wadrib lahum masalan sànnil ma leen benn misaal. waaw dóoral leen benn misaal maanaam lépp defal leen benn lépp masalal xayaati dunia ci misaalum dunduk àddina gii ñu nekk kama in anzalnaahu dafa mel ni taw boo xam ne wàccee nañu ko rek mina samaa i mu jógee asamaan faxtalata bihi nabaatul ard taw boobu mujj jaxasoog gàncax gi ci suuf si su ci jaxasoo nan lay def mu naat nëtëx neexu xool ba yàgg rek fa asbaxa hashiman mu mujj wow koŋ ba dammatoo tasaaroo mel ni nekkatul moom ma nga nekkoon gàncax gu naat tey mi ngi nekk gattax tadru riyaaxu ngelaw li di ko tasaare fu nekk di ko sànni di ko jaxase wa kaana allahu ala kulli shay'in muqtadira nii la àddina bi di mujjee yàlla mi def loolu mën na lu ne wa kaana allahu yàlla mustadañ mag ñi duñu wax ne wa kaana nekkoon na allahu yàlla déedéet du fi'lu maadi wa kaana mustadañ allahu yàlla ala kulli shay'in lépp lu ne muqtadiran di aji àttan loolu te di ko dogal sadaqallahu alazim. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. sadaqallahu alazim. suratu zumar aya 23. mbokki parpa aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suratu zumar moo nekk 39e saar ci alquran boo jógee fatiha aaya bi nekk ñaar fukkeelu aaya ak ñett maanaam 23e aaya ci zumar nag mooy kuréel yàlla tuddee na saar bii kuréel yi nga xam ne ëllëg yowmal qiyaam ñi ngi leen di màng xaw ma yowmal xiyaam inchaa allahu taala bu ñuy dem ajana ay kuréel la ñuy def ñay dem safara ay kuréel la ñuy def fu nekk ñu màng fa ay nit màng ab kuréel ñu jëm ni ajana màng ab kuréel ñu jëm ne la safara yàlla nettali na histoire boobu ni muy demee ëllëg yowmal xiyaam muy zumar yi ñooy wax moom la yàlla tuddee saar bi tey borom subhanahu wa taala mi ngi ciy wax ne tey nag mi ngi bëgg a wane alquran ni mu nekkee kéemaan alquran ni mu nekkee loo xam ne dafa éloquent te ñi ko xam nag bëriwul nag wax fa dëgg yàlla borom bi ne allahu buur yàlla nazala moo wàccee ahsanal xadiisi gën jaarafeti wax te moo di alquran
kitaaban mu nekk téere boo xam ne mutashaabihan dafa nirale maanaam dafay am aaya yoo xam ne da nga koy jàng ci alquran mu mel ni da nga demaat feneen fekkaat fa même aaya bi mu mel ni même wax bi lay waxaat même sens bi moo fa nekk fekk déedéet wuute na niroo nañu nii nizam bi ci kaw ni ñu ko tëralee nii rek niroo na waaye maanaa ba ca biir nag dina am tuuti wuute waaye loolu nag ñi koy xam ci jullit yi bëriwul alladina yastanbituunahu ñoom ñoo ko xam mooy ñi nga xam ne yàlla dimbali na leen ñu mën a dugg ci texte yi di ballalu ay maana ñooñu dinañu xam ne dëgg-dëgg di nga fekk ñaari aay yu nuroo te fekk sensu wax bi du doon benn xereñte suñu borom weesu na foofu borom bi nee na téere bi yemul ci nekk mutashaabihan rek def ay aayaat yu nuroo ak ay baat yu nuroo ak ay tëralin yu nuroo masaaniya di ay ñaar di def ay digle di def ay tere waaw léeg-léeg mu digal la léeg-léeg mu tere la léeg-léeg mu xupp la léeg-léeg mu bégal la léeg-léeg mu dig la lu rafet lu neex lu baax loo yàkkamtee yegg léeg-léeg mu tëkku la ay duma téere bi noonu la tëddee mooy masaaniya mu def ay ñaar yoo xam ne ci dige ak ki tëkku taqshairu tëkku yoo xam ne dina wowloo dina loxloo bii ci tëkku yooyu wala minhu ci tëkku yooyu laay wax afwan taqshairu dina loxloo taqshairu dina wowloo dina rey minhu ci tëkku yooyu muy def juluudul ladina cëri gaa ñi nga xam ne yaxshawna rabbahum ragal nañu seen boroom bu indee safara indi dóor ya indi yowmal xiyaam ak métit ya nee na nga gis yaram yépp dee nit ki dootul bëgg dara ci àddina découragé complètement summa taliinu nag topp mu nooyalaat nag juluuduhum seen cër yi wa qulubuhum ak seen xol yi ila dikrillaahi ci fàttaliku yàlla ila dikrillaahi ci tudd yàlla mu commencé nag indiwaat di nettali sunu boroom ak mbaaxaayam ak yaatoom ak yërmandeem nee na nga gisaan nag cër yi dekkiwaat nee na xol yi commencé nooy cër yi commencé nooy ngir li mu leen delloo si waatee bégal leen alquran ñaar yooyu rek la léeg-léeg mu waar la ba nga daanu tiit lool léeg-léeg mu bégal la ba nga bég sa xol dal sa xel mi dal dalika loolu nag dalika téere boobu nag hudallahi mooy njubug yàlla gi yahdi ci lay gindi yahdi dina gindi moom yàlla bihi ci téere boobu man yashaa'u ku ko sopp waaye wa man yudlillahu képp ku yàlla sànq fa maa lahu déddi ko ñeel min haadin benn aji gindi maanaam kenn mënatu ko jubal ba tax mbokk mu nekk war nay jaamu yàlla ak di ñaan yàlla bañ koo bàyyi ak boppam parce que yàlla ku maandu ci say mbir rek nga jubati te ku jubati maara day taali fa lay xaar kon téere baa ngi noonu téere bu yéeme la boo xam ne kenn ku ci nekk la nga ca tollool rek ciw déggin moom nga ca mën a xam la ca des nag yàllaa ko dencal ay gaayam ku mel ni yonent bi ak i saxaabaam ak maqaama yéen ca amoon ak yeneen i góor yàlla yoo xam ne yàlla xamal na leen secret yoo xam ne bu ngeen liirandoo même aaya bi daanu ca déggloo ca déggul waaye yàlla ñu ci yàlla mooy lu doy sëkk ci barke yonent bi ñu ngi leen di jégalu bu baax ci guddal gi nu guddal aaya bi moom tey maanaa yi dafa xaw xóot moo tax dugguñu sax ci biir maanaa yi ñu ngi ñaan borom bi yàlla ñu ci yàlla defal tawfiq ak taysir te defal ko jullit yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamu aleykum wa rahmatullah. aoudu billahi min ashaytaan rajim bismillahi arrahmani arrahim. wa yazidu allahu alladina ihtadaw hudan walbaqiyatu salihatu xayrun inda rabbika thawaban wa xayrun marada sadaqallahu alazim suratul Maryam. mbokki parba aaya bi président dugal mi ngi nekk suratu Maryam. suratu Maryam mooy saaru 19e surat ci alquran aya 76 xam ngeen borom bi subhanahu wa taala tuddee na soxna Maryama saar soxna Maryam mooy yaayu yonti yàlla Isa mooy way juróom bu jigéen yàlla nettali na ci biir saar wi lu bëri lool ci dundinam ci ñamu jamonante woon ak yàlla tuddee ko saar woowu ci biir saar wi nag borom bi subhanahu wa taala ci la nettalee aaya bi di waxaat position wu jullit yi fii ci àddina jëm alaxira ginnaaw ay yi ko jiitu nag dafa nettali woon ne position wu yéefar yi ci àddina bii ni seen àddina doxee yàlla mu ne gëmuñu yàlla seeni mbir di dox ma di leen gën a dollil ak réer loolu mooy lan du caagi jëmmi réer la yàlla di dolli ci ñoom déedéet gis nga nit bu gëmul yàlla gëm ne àddina bi ay pexe rek moo koy jàllale lu ko yàlla dolli ci xéewaluk àddina ci ay bien daf koy gën a yokkal ak réer mooy bu alalam yokkoo day gën a sori yàlla parce que day jàpp ne comme àddinaa ma ngi dox te gëmul yàlla c'est pas l'appel su wér gu yaramam yokkoo lépp lu mu dolliku
ci xéewal ci force fii ci àddina rek loolu ak réer lay doon ci moom parce que day tax mu gën a fàtte yàlla nag jóge ci loolu ñëw ci position wu jullit yi daal dina nag wa yazidullahu yàlla dina dolli tamit ni mu dollee yéefar yi ak réer noonu lay dollee ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla noonu la leen dollee ak njub wa yazidullahu yàlla dina dolli alladina gaa ñi nga xam ne ahtadaw gindiku nañu ba gëm yàlla hudan njub la leen di dolli gis nga ab jullit nan lañ koy dollee njub su yàlla wàccee alquran aaya alquran yi dafay leer ci xolam dafay neex ci moom loolu da koy dolli mu gën a gëm yàlla da koy dolli mu gën a wóolu da koy dolli mu gën a gëm ne alaxira am na kooku ak njubam day gën di yokk noonu la ñu yàlla di dollee ak njub ci biir aayaat yi muy wàcc ci biir lim ñuy won ci boppam yooyu ci la jaam bi di jël di def ay tafakkur mu di ko yokk di gën a dooleel ak ngëmam di ko gën a firndeel ne alaxira am na kon nag wa yazidullahu yàlla dina dolli alladina gaa ñi nga xam ne tadaw dañoo gindiku ba gëm yàlla lu mu leen di dolli hudan njub rax ci dolli sax wal baaqiyaatu saalihaat wal baaqiyaatu jëf yu sax yi as-saalihaatu yu yiw yi xayrun moo gën a inda rabbika ci sa borom baaqiyaatu saalihaat nag dafa yaatu lool ci tënk daal mbooleem jëfi àllaaxira yi yëpp ay baaqiyaatu saalihaat lañu moo xam ci julli yi la moo xam ci koor yi moo xam aji màkk moo xam umra la moo xam dox mbokk la moo xam saraxi mbooleem jëf yi yiw yooyu yëpp ay baaqiyaatu saalihaat lañu tudd ay jëf yu baax lañu yoo xam ne du ñu sax dafay ay jëf yu baax lañu yoo xam ne du ñu jeex dafay sax ba faaw moo tax ñu tuddee leen ay baaqiyaatu saalihaat dëgg la ñëw na ci xadis nag ñeen sallallahu alayhi wa sallam wane na baaqiyaatu saalihaat bokk na ci baat yu mel nii laa ilaha illa allah allahu akbar subhanallah walhamdulillah wala nga ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar yooyu yëpp ba tey dañ leen di tuddee ay baaqiyaatu saalihaat parce que ay jëfu yàlla lañu ay jëfu alaxira lañu yoo xam ne duñu jeex borom bi nee na loolu daal xayrun moo gën a inda rabbika ci sa borom sawaaban ci ab yool wa xayrun te moo gënit ab yool mooy ak fay rek wa xayrun te moo gënit maradan ci delluwaay kon nag mbokk yi li ñu borom bi bëgg woon mooy àddina bii ak li fi ne ci ay bien ak i koom jeesu ko jéem a mandaaxeeg sax jëfi alaxira kon li wér mooy jaam bu nekk war nga def yitte dooleel sa alaxira ka sa àddina mooy bu la dara jaral nga wecce baaqiyaatu saalihaat ak koomum àddina mii bu mu tax mukk nga yokkat ba sa jëfi alaxira doo ko yokk yàlla ñu yàlla defal tawfiq ak taysir te jéggal ñu lépp lu ci njuumte wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu asalaamu aleykum wa rahmatullah audu billahi min alshaytan irrajim bismillahi arrahmani irrahim ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا صدق الله العظيم سورة الكهف آية 57 mbokki parba aaya bi président dugal mi ngi nekk suratul kahfi suratul kahfi moo nekk 18e saar ci alquran maanaam fukkeelu saar ak juróom-ñett su fekkee jógee nga fatiha jëm si naas yi soo demee suratul kahfi jaaroon na fi mooy saaru xunt bi borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci aaya juróom fukk ak juróom-ñaar wa man azlamu ana kan moo dàq tooñ mi man waa ji nga xam ne dëkkira tuddeef nañu dëkkira fàttalees nañu bi ayaati rabbihi aaya boroomam fàttali nañ ko aaya yàlla yi tuddal nañ ko aaya yàlla yi fa arada mu dëddu mu won ginnaaw anha wallis aaya ya lank ne du ko déglu lank ne du ko jëfe wa nasiya mu fàtte maa qaddamat la jiitaloon na ko yadaahu ñaari loxoom jullit kay alquran mooy li koy indiqué su demee ba buñ la tuddalee aaya alquran nga du mooyu buñ la wanee ci kéemaanu yàlla yi lu lay xemmem loo sa borom nga du mooyu xamal ne boobu am na lu xew yàlla nee na innaa ñun yàlla jaal naa def nañu ala qulubihim ci seen xol yooyu le akinatan muuraay mbalaan moo xam ne wala bâche moo xam ne muuree naa ko seeni xol an yafqahuuhu ba duñu dégg alquran niñ ko war a déggee pour mën koo pratiquer wa fi aadanihim def naa ci seeni nopp waqran ay saañ duñu dégg
alquran dégg gu leen di xiirtal pour ñu mën ko jëfe wa in taduuhum soo leen di woo sax ilal huda jëme leen ci njub fa lañ yëhtadu duñu mës a gindiku idan kon abadan ba faw yal ñu yàlla musal ci loolu gis nga mbokk yi saañ yooyu yàlla di wax ne day nekk ci nopp yi bâche yooyu wala muuraay yooyu yàlla wax ne day nekk ci xol yi nañ ciy def ndànk de bokkul ak saañ bi nga xam ci butéel wala muuraay bi nga xam ci sër wala ci bâche gis nga doomu aadama kiiraay bu koy dox digganteem ak boromam lu yomb la kiiraay mën na nekk sax sa alal kiiraay mën na nekk sax sa askan wi nga nekk tax na nga yaakaar ne yow kenn waru la waar nga yaakaar ne yow kenn waru laa wax dëgg nga yaakaar ne yow waroo topp kenn mën naa doon alal mën naa doon askan mën naa doon ab juddu mën naa doon lu bëree bëri loo xam ne doomu aadama mën na nekk sax ndomba tànk mën na nekk daraja sax bu la nit ñi jox tax na dootoo dégg ci alquran dootoo dégg waaraati dootoo dégg lenn lu lay delloo ci yàlla yow xamal ne loolu mooy sa baaraas loolu moo muur sa xol moo tax doomu aadama ni muy liggéeyee di jaamu yàlla noonu la war a liggéeyee pour di dagg kiiraay yi dox digganteem ak boromam parce que dara gënul metti ci àddina nit ki di jaamu yàlla te fekk am na ay kiiraay yu dox digganteem ak boromam dina jaamu yàlla ba génn àddina te du am ngërëmu yàlla parce que kiiraay yooyu bu daggul digganteem ak boromam li muy jaamu yàlla du génn sax néegam yàlla tere muy yéeg asamaan yàlla ñu yàlla defal tawfiq ak taysir te bokk ñi ci ñi mën a dégg alquran te di ko jëriñoo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu asalaamu aleykum wa rahmatullah audu billahi min alshaytan irrajim bismillahi arrahmani irrahim ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا صدق الله العظيم سورة النساء آية 77 mbokk yi aaya bi président dugal tey mi ngi suratu nisa mooy ñeenteelu saar boo jógee fatiha 4e sura aaya 77 maanaam aaya juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar saar bii la yàlla tuddee jigéen ñi waxoon nañ ne toujours yàlla ngi jàngale lu ne ci mbindeefam yi ginnaaw bi mu jógee ci bàyyi ma yi tey nag jur gi tey nag mi ngi tuddee jigéen ñi saar bi nag aaya bii tey borom bi subhanahu wa taala daf ciy nettali ay saxaaba yoo xam ne bi ñu nekkee màkkatal mukarram yàlla da leen a tere ñu xeex ba pare ñu leen di lor ku ñu yëg ne gëm nga yàlla sa bàkkaar mooy gëm yàlla ku gëm yàlla daal foo mën a ne buñ gisee sa alal dañ koy nangu soo génnee ci biti ñu dogale la dóor la bu attañ nañ la sax rey mais bu ñu bëggee fayu yonent bi ne yàlla nee na ngeen téye seeni loxo xeexloowu leen lu leen waaye mën a def ngeen muñ te bàyyi koog yàlla léegi nag saxaaba yi di ko kaas ne ko ñun bi ñu nekkee ay yéefar boobu ñun dañoo tedd ay gor lañ woon suñu alal dafa aaru suñu bakkan dafa aaru suñu der dafa aaru waaye bi ñëwee dugg ci diine ji suñu dara aarootul waaw ku jot suñu der yàq ku jot suñu bakkan faat ku jël suñu alal jël ñu naan ñu muñ leen rek muñ leen nag lii ba kañ nan ñu bàyyi ñu fayu parce que ñoom ay góor lañu ñun ay góor lañu waaye yàlla xam na li taxoon mu wax leen ne toog leen téye seen loxo ñu dem ba jëmmi jamono yàlla jëlee yonent bi màkkatal mukarram yóbbu ko madinatul munawwara l'islam commencé am doole ba tey terewul gaa yi continuer di leen lor nag yàlla ne fayu leen daal di farataal nag ne bis ni tey nag léegi farataal naa ci yéen xeex acca dem leen xeex yi gaa yi commencé di dellu ginnaaw nag di porter malade ak di joxe ngant naan mënuñoo dem xeex yi yàlla ne yonent bi xoolal ñi ma la doon wax ñoom lañ fi waxoon téye leen seen loxo yi ñuy balballu léegi tey ñu ne dem leen xeexi ñi ngi am ragal goo xam ne ñi ngi ragal ba daa mel ni nit ñi sax lañ gën a ragal ka yàlla yàlla ne leen waa ji xam leen ne poñetum àdduna mu tuuti mii dee su ko wecceek àllaaxira mukk àllaaxira gën ci ñi nga xam ne ragal nañu mbugalu yàlla loolu la aaya bi di waxtaane tey mais ndeysaan ñoom nag seenu ragal du woon ragal rek mais dañu amoon ay mbokk yu leen jege doon leen lor ñu dem ba relation bi buggutuñ koo dagg maanaam ragal gi daal bakkan la woon ñeewanti seeni mbokk bugguñu leen a rey te xeex moom dafa metti da ngay rey waaw moo tax bi leen yàlla wàccee aaya bi nag ñoom ñëpp ñu fabu nag dem xeexi nag daal di fàtte lépp lu ñu ragaloon moom la borom bi di wax ne alam tara ila alladina xanaa gisoo gaa ñi nga xam ne xiila lahum bi ñu leen waxee ku fuu feg leen téye leen aydiyakum seeni loxo bu leen xeex wa aqimu salaata te ngeen saxal julli wa atu zakata ngeen di joxe azaka ñu sax ca waaye taxul woon mu neex seen xol fa lamma kutiba alayhimul qitaalu bi ñu demee ba farataal ci ñoom xeex nag ida fariqun minhum am na ab kuréel ci ñoom
yaxshawna naasa ndeke ñi ngi ragal nit ñi ka xasiyatillaahi comme ni ñu ragalee yàlla aw ashadu xasiyatan wala sax nit ñi lañ gën a ragal ci yàlla wa qaalu ña nga naan rabbana yow suñu borom li ma katabta alayna alqitaala lu tax nga farataal ci ñun xeex xawma loolu luñ koy laajee yàlla law laa axartana lu tere woon nga xaar tuuti ila ajalin qaribin ba ab dig bu tuuti rek lu tere woon nga muñal ñu law laa axartana lu tere woon nga yéexe ñu nga muñal ñu ila ajalin qaribin ba ab dig bu jege rek su boobaa ñu mën a préparer waat affaire yi sax yàlla na yonente bi qul waxal sa gaañ yi ne leen mataa dunya poñetum adduna mii bànneexub àddina bi xalilun lu néew la wal axiratu kërug alaxira ga te moo di aljanna ak ngërëmu borom bi xayrun moo gën xayrun moom rek a yiw xayrun moo baax li man ittaqaa ci ñi ragal mbugalu yàlla li man ittaqaa ci ñi nga xam ne ñu ngi moytu mbugalu borom bi ëllëg subhanahu wa taala luñ mën a def daañu leen ko fay ëllëg te duñu leen tooñ nag wala tuzlamuna yàlla nee na duma leen tooñ fatiilan lu toll ni fatil mooy wëñu tàndarma googu ci xar-xaru tàndarma yàlla neen lu toll ni fatil duma leen ko tooñ ci sama jaam kon lu ci waaye def rek loolu lañ lay fay ñoom ñëpp ñu jógaan nag fabuwaat nag ndeysaan jëm ca xeex ba ñu xam ne kon nag du woon ragal nii waaye dañu ñeewante woon seeni mbokk dañ leen a yërëmoon waaye keroog bi yàlla waxee loolu nag lañ wagosu nag fàtte lépp jël seeni jaasi dem jihaatali lislaam ba yàlla defal leen ci ndam yàlla ñu yàlla defal tawfiq ak taysiir ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam naa dañ xaw a tënk aaya bi nag ndax aaya bi daa gudd moo tax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu asalaamu aleykum wa rahmatullah audu billahi min alshaytan irrajim bismillahi arrahmani irrahim alam tara ila alladina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu alsalata wa aatu alzakata falamma kutiba alayhim alqitalu ida fariqun minhum yaxshawna annasa ka xashyati illahi aw ashadda xashya wa qaalu rabbana lima katabta alayna alqitaala lawlaa axartanaa ilaa ajalin qaribin qul mataau dunya qalilun wal axiratu xayrun liman ittaqaa wala tuzlamuuna fatila sadaqallaahu al-aziim suratu nisa aya 77. mbokk yi aaya bi président dugal tey mi ngi suratu nisa mooy ñeenteelu saar boo jógee fatiha 4e surat aya 77 maanaam aya juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar saar bii la yàlla tuddee jigéen ñi. waxoon nañ ne toujours yàlla ngi jàngale lu ne ci mbindeefa mi ginnaaw bi mu jógee ci bàyyi ma yi tey nag jur gi tey nag mi ngi tuddee jigéen ñi saar bi nag aaye bii tey borom bi subhanahu wa taala daf ciy nettali ay saxaaba yoo xam ne bi ñu nekkee màkkatal mukarram yàlla da leen a tere ñu xeex ba pare ñu leen di lor ku ñu yëg ne gëm nga yàlla sa bàkkaar mooy gëm yàlla ku gëm yàlla daal foo mën a ne buñ gisee sa alal dañ koy nangu soo génnee ci biti ñu dogale la dóor la bu attañ nañ la sax rey mais bu ñu bëggee fayu yonent bi ne yàlla nee na ngeen téye seeni loxo xeexloowu leen lu leen waaye mën a def ngeen muñ te bàyyi koog yàlla léegi nag saxaaba yi di ko kaas ne ko ñun bi ñu nekkee ay yéefar boobu ñun dañoo tedd ay gor lañ woon suñu alal dafa aaru suñu bakkan dafa aaru suñu der dafa aaru waaye bi ñëwee dugg ci diine ji suñu dara aarootul waaw ku jot suñu der yàq ku jot suñu bakkan faat ku jël suñu alal jël ñu naan ñu muñ leen rek muñ leen nag lii ba kañ nan ñu bàyyi ñu fayu parce que ñoom ay góor lañu ñun ay góor lañu waaye yàlla xam na li taxoon mu wax leen ne toog leen téye seen loxo ñu dem ba jëmmi jamono yàlla jëlee yonent bi màkkatal mukarram yóbbu ko madinatul munawwara l'islam commencé am doole ba tey terewul gaa yi continuer di leen lor nag yàlla ne fayu leen daal di farataal nag ne bis ni tey nag léegi farataal naa ci yéen xeex acca dem leen xeex yi gaa yi commencé di dellu ginnaaw nag di porter malade ak di joxe ngant naan mënuñoo dem xeex yi yàlla ne yonent bi xoolal ñi ma la doon wax ñoom lañ fi waxoon téye leen seen loxo yi ñuy balballu léegi tey ñu ne dem leen xeex yi ñi ngi am ragal goo xam ne ñi ngi ragal ba daa mel ni nit ñi sax lañ gën a ragal ka yàlla yàlla ne leen waa ji xam leen ne poñetum àdduna mu tuuti mii dee su ko wecceek àllaaxira mukk àllaaxira gën ci ñi nga xam ne ragal nañu mbugalu yàlla loolu la aaya bi di waxtaane tey mais ndeysaan ñoom nag seenu ragal du woon ragal rek mais dañu amoon ay mbokk yu leen jege doon leen lor ñu dem ba relation bi buggutuñ koo dagg maanaam ragal gi daal bakkan la woon ñeewanti seeni mbokk bugguñu leen a rey te xeex moom dafa metti da ngay rey waaw moo tax bi leen yàlla wàccee aaya bi nag ñoom ñëpp ñu fabu nag dem xeexi nag daal di fàtte lépp lu ñu ragaloon moom la borom bi di wax ne alam tara ila alladina xanaa gisoo gaa ñi nga xam ne xiila lahum bi ñu leen waxee ku fuu
feg leen téye leen aydiyakum seeni loxo bu leen xeex wa aqimu salaata te ngeen saxal julli wa atu zakata ngeen di joxe azaka ñu sax ca waaye taxul woon mu neex seen xol fa lamma kutiba alayhimul qitaalu bi ñu demee ba farataal ci ñoom xeex nag ida fariqun minhum am na ab kuréel ci ñoom yaxshawna naasa ndeke ñi ngi ragal nit ñi ka xashyatillaahi comme ni ñu ragalee yàlla aw ashadu xashyatan wala sax nit ñi lañ gën a ragal ci yàlla wa qaalu ña nga naan rabbana yow suñu borom lima katabta alayna alqitaala lu tax nga farataal ci ñun xeex xawma loolu luñ koy laajee yàlla law laa axartanaa lu tere woon nga xaar tuuti ila ajalin qaribin ba ab dig bu tuuti rek lu tere woon nga muñal ñu law laa axartanaa lu tere woon nga yéexe ñu nga muñal ñu ila ajalin qaribin ba ab dig bu jege rek su boobaa ñu mën a préparer waat affaire yi sax yàlla na yonente bi qul waxal sa gaañ yi ne leen mataau dunya poñetum adduna mii bànneexum addina bi xalilun lu néew la wal axiratu kërug alaxira ga te moo di aljanna ak ngërëmu borom bi xayrun moo gën xayrun moom rek a yiw xayrun moo baax li man ittaqaa ci ñi ragal mbugalu yàlla li man ittaqaa ci ñi nga xam ne ñu ngi moytu mbugalu borom bi ëllëg subhanahu wa taala luñ mën a def daañu leen ko fay ëllëg te duñu leen tooñ nag wala tuzlamuna yàlla nee na duma leen tooñ fatiilan lu toll ni fatiil mooy wëñu tàndarma googu di xar-xaru tàndarma yàlla neen lu toll ni fatiil duma leen ko tooñ ci sama jaam kon lu ci waay def rek loolu lañ lay fay ñoom ñëpp ñu jógaan nag fabu waan nag ndeysaan jëm ca xeex ba ñu xam ne kon nag du woon ragal nii waaye dañu ñeewante woon seeni mbokk dañ leen a yërëmoon waaye keroog bi yàlla waxee loolu nag lañ wagosu nag fàtte lépp jël seeni jaasi dem jihaatali lislaam ba yàlla defal leen ci ndam yàlla ñu yàlla defal tawfiq ak taysiir ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam naa dañ xaw a tënk aaya bi nag ndax aaya bi daa gudd moo tax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu